chaîne YouTube Asrar. in uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. su ko defee am na benn question buy ñëw ci TikTok bi lu bari lool te mooy wàllum examen ñu koy laaj dafa bari lool. bu ngeen gisee lii ñu yor mooy carte mariage dañ ciy jàngale ci wàllum examen loo xamante ni soo ubbee paquet bi nii bii nga xamante ne moo nekk ci kaw muy as bii nga xam ne moo nekk ci kaw moom ngay jël nii. soo ko jëlee ñiy def examen te bëgg di jël première nag nan diglu bu baax danga koy xolli nii, dangay xolli ci ginnaaw gi ngay xolli nii. su ko defee fii nii xam nga xolli naa lii dama koy sànni, lii danga koy sànni lii. léegi nag lii nga soxla fii nag ngay bind xaatim bi may leen bëgg a jàngal nii ci tableau bi. xaatim bi may leen bëgg a jàngal fii nga koy bind. soo ko bindee ba pare wërale ko comme ni ma ko wëralee nga aw ko tiira takk ko ci loxo bi ngay bindee. insha allah képp koo xamante ne def na loolu mboolem looy xëccoo bii xaatim bi may bëgg a bind fii nga koy bind yow fii ci ginnaaw fii ba ginnaaw ba nga jëlee bii ba pare fii nga koy bind aw ko tiira takk ko ci loxo bi ngay bindee. insha allah lépp looy xëccoo yaa koy jël ak sa morom. balaa loolu nag école yi ku nekk xam na ne bu jamonoy compo day bëri yu cay xew. lii nag su nguusa loo xamante ni képp koo xam ne rab daf koy yàqal ak nu mu ko mën a yàqale bu la teree jàng mu teelaa sëy teelaa am jabar téye sa kàttan teelaa am doom wala lu mu mën di doon rab képp koo xamante ni sentir nga sa jëmm ji rab lii loo xamante ni dañ la ko jox nga di ko suuroo rab bi dana dañ ci yow ba sa wicc. en même temps tamit ñi nga xam ne néew kàttan daf leen sonal ak ndoxum siti ak hémorroïde ak ballonnement képp koo xam fexe la jël lii nga di ko jëfandikoo. mboolem koo xamante ni tamit dangay kii ni nga koy waxee di sax dangaa nekk jigéen joo xam ne mënoo am doom lii tamit day tax dangaa mën a am doom biir bu taq daal daf koy raxas ba mu set. ndombe yi nag mooy yi nga xamante ne bépp xale bu nekk ci buntu àdduna waroo ko mën a ñàkk ak lu mu mën a doon. bu ñuul bi mooy dox ci wàllum kaaraange cat musiba balaa làmmiñ tout bu weex bi nag mooy dox ci wàllum bayre wërsëg xéewal lépp ñëw ci yow insha allah. su ko defee nag ñu wax leen li nga xamante ne moo tax a jóg te mooy xaatim bi nga xamante ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg examen ñu wan leen ko comme naka lañ koy liggéeyee bu soob yàlla insha allah ngeen mën ko bàyyi xel bu baax a baax. nii ngay def def nii. mboolem koo xam ne dangay compo bëgg a jël P ak examen lii moo ko tax a jóg. laaj bi li muy ñëw bari na lool. su ko defee fii lay duggee, fii ngay dugal, fii ngay njëkk dugal ñëw fii ñëw fii ci kaw ñëw fii ñëw fii soo paree nga ñëw fii dugal nga lii pare après nga ñëw fii six cent vingt-neuf ñëw fii 630 mu jeexe fii 631. lii nga xamante ne mooy xaatim bi yow nag sa jëmmi bopp fii ngay dugal sa tur ak sa tur yaay, sa tur noo tudd rek sa tur fii ngay def sa tur def fii sa turu yaay fii ngay def sa tur yaay fii nii nag nii ma ko bind nii nii ma ko bind nii nii nga koy def boo paree nga wëralee ko
wa rafaxnaahu makaanan xaliyan comme aay bi nga koy wëralee léegi ñu ngi koy waree war a fax naa makaana xaliyan aw ko téere takk ko ci sa loxo bi nga xamante ci ngay bindee bu ko defee bu dee booy demee ba nga xamante ne élection kii seen kii des na lu man ñetti fan heure boo xëyee nga wut juróom-ñaari tàndarma nga sarax ko bis bu mujj bi nga jël juróom-ñaari tàndarma ñaan sa soxla nga lekk juróom-ñaari tàndarma yëpp incha allah lii képp koo xam ne da ngay examen wala da ngay comp wala doo am di ko xëccoo soo ko defee ni ma nga wax ca kanam ngay jëm yaa jël paye incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu